Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin warahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Waa mbokk YouTube ñu ngi leen nuyu di leen jaar waa Azna TV ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci géej bi nga xamante ni géej nañ def vidéo. Yaakaar naa ni am na ñu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi ko doon teewlu waaye xaw na noo gëj def tuuti vidéo. Loolu nag li ko waral mooy liggéey jamono bi rek. waaw na xam nga moom dafa nekk mbir moo xamante ni mbirum sëriñ dafa xaw doy waar. waaw kon ko ñëpp lay soxla nag des fois jot bi day xaw a ñàkk. kon maa ngi rafetlu bu baax a baax si ni ngeen di partager vidéo yi ndax gis naa ni abonné yi mi ngi yokk bu baax a baax. ku la jox nag xam-xamu baatin nag xam ni lépp loo ci def lu ne da ngay gis résultat. lii nga xamante ni mooy fayoor gi mooy partager vidéo yi ak di abonné loolu rek la. lii boo ko defee incha allah kayfiyaat bu ñu joxe daal ci gis résultat. ndax ki nga xam ne dafa yëkkati xaalisam dem di wuti kayfiyaat di si fay ay 50,000 100,000 ku am ay kayfiyaat ñëw di leen ko jox gratuitement wutul lenn lu dul abonné leen kon yaakaar naa loolu war ngeen mën a abonné te partage vidéo yi ndax loolu rek la. dafa sax yomb nag abonneel partage vidéo bi mooy xonq foofu ngay gis moom ngay bës après nga bës cloche de notification bi vidéo bu ñëw yaa si njëkk a jot. lii kat yomb na après nga def njariñ yi ñuy joxe soo ko defee te gëm ko te sellal ko incha allah rabbi da nga gis résultat. waaw ndax borom subhanahu wa taala moom yentu salatu mu ne al du'a wa muslim kon ñaan mooy ngànnaayu jullit. kon yaakaar naa ni kon képp ku nekk ci kaw suuf rek war nga mën a am maanaam foo xamante ni fa ngay taxaw pour di mën a ñaan sa borom mu lay defal. lii tey dañ leen koy jox boo ko soxlulee tey jël ki nga bind bis dina ñëw daa ko mas a soxla wala sa njaboot kenn soxla ko. yow mi nga xam ne nga am mbokk moo xamante nekkul Sénégal maanaam mi ci déewu tubaab yi wala réewu kii envoyé ko xam ne am na yeneen kayfeer yu ñëw yoo xamante ni maanaam bàyyi la si wàllu ñoom ñooñu ñi nga xamante ni neewuñu Sénégal. kon nag mbir maa ngi noonu kon nag mbokk mi day jaar tey si li nga xamante ni moo ñu fa andi woon. lii ngeen di gis ni ñaari ayat alxuraan yu am doole yu am solo lool loo xamante ni maanaam noonu ak lu mu am doole ak fu mu mënti dem moo xam lépp lu mu mënti jéem def si yow ngelaw lak lay doon du la mën a dara si kaw suuf. waaw li ngay gis nii nag wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakirin boobu noo ngay gis nag mooy aay bu njëkk bi danga koy bind 1111 fois junni ak téeméer ak fukk ak benn moom nga koy bind. boo xoolee noonu mi ngi sóoratu Anfaal mooy sóorat numéro 8 aaya 30 foofu la aaya boobu ne nekk. beneen aaya bi nga gis noonu mooy xasbunallaahi wa ni'mal wakiil aaya boobu moom ñëpp xam nañ ko yaakaar naa noonu. aaya boobu moom tamit mi ngi nekk sóoratul Ali Imran di aaya 173 ñii nga gisee nii nga koy bindee bu si nekk da nga koy bind lim bi la jox 1111 fois nga koy bind après nga di ko sangoo incha allah si diiru juróom-ñaari fan. kenn mënul dem fenn njabar la ba jàppala déedéet kenn du la njabar ba jàppale si kaw suuf. kon nag loolu nag yaakaar naa ne am na solo. waaw kenn du la njabar ba ko jàpp jël mi ko jël déglu essayé ko nga xool bu fekkee bind bi da lay jaaxal yow mi nga xamante ni mën nga ñaan jëlal sa kurus ajjuma bu jot nga zikkar ko bu si nekk 1111 kenn du la mën a liggéey si kaw suuf ba jàpp la moo xam muy faskat muy takkakat muy njabarkat féticheur lépp si yam. kon mbokk yi foofu nañu yem ak yéen ba ëllëg incha allah.